بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. mbokk julit yi ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhanahu wa ta'ala julli ci sangu sang yi di sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyoo nuyu bi gën a sell muy nuyub l'islam mooy jàmmi yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla na ko yàlla def ci yéen. mu mel ni dellu si waat nañ comme niñ koy baaxoo def diiru weeru koor yu heure bii bu jotee ñu fàttali ànd ak yéen ci tafsirul Qur'an di fàttali wante démb nag ñi ngi taxawee woon ci suratu Al Imran suñu borom bi subhanahu wa taala fi mu doon waxee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne rek Isa mii ma waxal la xissam ak fi yaayam juddoo ak fi mu juddoo ku la fi nettaliwaat beneen xissa bu bokkut ak booba bul ko jël. soo leen ko waxee buñ ko weddee ne leen kaay leen ngeen indi seeni doom ma indi sama doom, ngeen indi seen soxna ma indi samay soxna, ngeen indi seen bopp ma indi sama bopp, ñu waat ci yàlla ne ki waxul dëgg yàlla na ko yàlla alak. foofu la ñu commencé woon mu ne soo leen ko waxee nag ñëwuñu kon nag nga xam ne yàlla moom xam na yàqkat yépp ñi la bëgg a yàqal. tey ñu war a commencé aya 64 suratu Al Imran. yàlla ne qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa ahlal kitaabi yéen ko jug téere yi. te li ëpp ci alquran bu waxee ahlul kitaab rek mu ngi si na mu yahud ak nasaraan. taxaalaw kaay leen ila kalimatin jëm ci baat sawaa im buy yemale bayna naa suñu diggante wa baynakum ak yéen. mooy lan li ñuy wax dialogue islamique chrétien. yàlla ne bu naree am ñun ñëpp nañu d'accord rek nekk ci benn baat bi te mooy ne yàlla mooy yàlla. waaye su loolu amul loola du mën a nekk. dégg ndax suñuy àtte du bokk, kenn ku nekk la la sa diina may ak la keneen ka la ko diina may duñ bokk. kon loolu mooy tax pour benn dialogue bii di jafe. kon nag taxaalaw kaay leen ila kalimatin jëm ci baat boo xam ne sawaa in aji yemale la bayna naa suñu diggante ñun jullit yi wa baynakum ak yéen. ñaari bayna amut ndax ñaari diggante du am, kon da ngay wax bayna naa suñu diggante wa baynakum ak yéen. dégg mooy an laa naabuda bu ñu jaamu illa allaha ku dul yàlla wala nushrika du ñu bokkaale bihi ci yàlla shay'an dara wala yattaqisa du jàppee baaduna ñenn ci ñun baadan ñeneen ña arbaaban ñuy ay yàlla, kenn ci ñun du jàppee morom ka yàlla min dunillahi ñu bàyyi fi yàlla. soo leen waxee lii fa in tawallaw bu ñu dëddoo bañ a ñëw fa quulu na ngeen wax ne fa dégg nga fa quulu shhadu waxal ne seede leen bi annaa naka ñun muslimuuna way jébbalu lañ. wax leen ne ñun daal na ngeen seede ne ñun yàlla la ñuy jébbalu te moom la ñuy topp, kon nag ñun topp leen. dégg ba léegi mu ngi continuer mu ne yaa ahlal kitaabi yéen ko jug téere lima tuhaajjuuna lu tax ngeen di dagg sante fi ibrahima ci ibrahima. ndax yahud yi ñoom dañoo bëggoon a askanale seen bopp ci ibrahima. dégg ne ibrahima ci ñoom la bokk. yàlla ne leen lii ñuy wax yahudiya ginnaaw ibrahima la ñëw, ndax ba yahudiya ñi ngi jógee ci sëtu yenente yàlla yaqub, ñenn ñi ne mu ngi jógee ci yahuza. léegi nag comme ci sëtam yi la jógee te yaqub moom sëtu ibrahima la,
kon nag lii ñuy wax yahudiya ak nasraniya Ibrahima moo ko jiitu ñëw na ba dem ndax Ibrahima mu ngi doon làkk lu ñuy wax làkk bu ñuy wax hebraniya dégg nga yaa ahlal kitaabi yéen ko jug téere yi li ma tuhaajjuuna lu tax ngeen di dagg sante di werante fii Ibrahima dégg nga ci yeneen yàlla Ibrahima te wa maa unsilati wàcceewuñ at tawraatu wal injilu ak injil illa min baadihi lu dul ci ginnaaw Ibrahima la wàcc waaw afala taaqiluuna kanaa yéen du ngeen am xel yëgal ne antum yéen haula yéen gaa ñii laa wax xaajajtum da yéen a ngi dàgg sante fii maa ci li nga xam ne lakum ñeleen bii ci loola ilmun xam-xam te mooy mbirum Muusa ak Isa loolu moom bu ngeen ci dàgg santeek man ngeen cee xam dara waaw léegi wallahu yàlla yaa dégg nga falimatu xaajjuna kon li lan moo tax ngeen di dàgg sante mooy di werante fii maa ci li nga xam ne laysa lakum ñeelu leen bii sa loola ilmun xam-xam mooy yonent yàlla Ibrahima Muusa moom bu ngeen ci werantee man ngeen ci xam dara wala Isa waaye nag su ngeen yemee ci loola rek baax na waaye lu tax ngeen di werante ci loo xam ne xamu leen ci dara te mooy mbiru Ibrahima wallahu yàlla yaalamu xam na wa antum te yéen laa taalamuuna du ngeen xam léegi nag mu ñëw di leen wax lu tax mu wax leen lii bëgg leen a wan ne Ibrahima mii ngeen di wax Ibrahima bokkut ci yéen maa kaana nekkut Ibrahim yahudiyan nekkut yahud wala nasraniyan nekkut nasran walakin waaye kaana nekk na xaniifan ku jeng moytu lépp lu bon musliman ku jébbalu woon ci borom la di ko wéetal wa maa kaana nekkutoon minal mushrikina bokku ci ñiy bokkaale Ibrahima ñun ñoo leen ci tene loolu la yàlla di wax ni mu ne Ibrahima mii ngeen di xëccoo ki ci gën a yelloo mooy ña ko gëmoon ak yonent yàlla Muhammad ak ñu topp yonent yàlla Muhammad nee na ñoo gën a yelloo ci Ibrahima dégg nga waaw moo tax mu ne inna awla naasi ci gën a yelloo ci nit ñi bi Ibrahima nee na ci gën a yelloo lalladina mooy ñi nga xam ne ittabauhu topp nañ ko nga ne ña ko toppoon ak kan mu ne dégg nga wa haasa nabiyu ak yenente bii te muy yenente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi ngeen xam ne sëtam la ak kan mu ne walladina ak ñi nga xam ne amanu gëm nañ yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñooñu daal ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a yelloo ci Ibrahim wallahu yàlla dé boobu la waliyul muminina mooy méngoo ñi ko gëm mu ne wadda ngéeju na taifatun kuréel min ahlil kitaabi sa kotti ko jug téere yi law yu dilluunakum ak a neexoon ñu sànk leen mu ne bari na ci ko jug téere ñoo xam ne suñu sañoon rek diine ji nga nekk nga génn ci topp leen law yu dilluunakum waaye yàlla nee na wa maa yudilluuna du déet ñuy sànk illa anfusahum lu dul seen bopp taw maa yashuruna du ñuy yëg lool yaa ahlal kitaabi yéen ko jug téere lima takfuruuna lu tax ngeen di weddi bi ayatillahi aya yàlla yi wa antum te yéen tashhaduuna yéen a ngi seede yaa ahlal kitaabi yéen ko jug téere lima talbisuuna lu tax ngeen di jaxase alxaq dëgg ngeen di ko jaxase bil baatili ci neen wa taktumuuna ngeen di nëbbu alxaq dëgg te dëgg jooju ba ngeen koy nëbbu wa antum te yéen taalamuuna xam ngeen ne lii mooy dëgg waaye yéen a ngi koy nëbbu wa qaalat wax nan gis nga ko taifatun kuréel muy mbooloo min ahlil kitaab bi ci ko jóg téere yi te mooy yahudi ña ngay wax ñenn ñi naan leen aminu gëm leen billazi ci li nga xam ne unsila wàcce nañ ko ala allazina amanu ci ñi gëm yàlla wajhan naari ci digg bëccëg gi xam nga lan lañ wax dañuy wax seen morom yi ne leen
da ngeen di bàyyi ba ngeen xëy suba rek yéen ñëpp ngeen ne gëm nañ li Muhammad indi bu ngeen demee ba ngoon rek ngeen ne lii daal gëmoon nañ ko waaye settantal nañ ko daal waaye daal ndeke dara du si dëgg ñun daal ba ñu duggee ba si biir ndeke lañ gis dara du dëgg léegi su boobaa ña bëggoon a dugg ñoom dootuñu dugg waaw stratégie yooyu la ñu jëloon pour fexe yàqal yenent bi ñu ne gëm leen ko wajhan naari wakfuru axira su ngeen xëyee suba rek ne gëm nañ ko di ci xalaat ba ngoon bu ngoonee ngeen ne daal ñun gëm nañ diine ji xool nañ ko settantal nañ ko waaye dara baaxul si nañ génn loolu moom lañ mujjoon di tëral waaye du tax mu sotti dégg waaw moo tax mu ne gëm leen ko wajhan dégg nga li ngay wax seen morom yi naan aminu gëm leen billazi si li nga xam ne unzila wàccee nañ ko ala alladina si li nga xam ne aminu gëm nañ wajhan nahaari si digg bëccëg gëf dégg nga waaye wakfuru weddi leen axiruhu mujj ga bu ñu demee ba ngoon ngeen weddi laxallahum ndax ñoom yarji'una ñu delluwaat ginnaaw wala tu'minu bu leen gëm illa li man ittabaha lu dul ko topp diinakum seen diina ji kooku rek ngeen di gëm ñu loolu lañ doon waxante ñoomu neen qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inna hudallahi naka njubug yàlla huwa moom alhuda mooy njub waaw loolu la bëgg wax mooy inna hudallahi wala nga ne inna alhuda naka njub hudallahi mooy njubug yàlla gi njub daal bu fekkee ne njub ga jaarul sa yàlla duñ ko tuddee njub waaw kon nag léeg-léeg ñu ne yéeféer yee ñu gën a jub yàlla ne na jub daal su fekkee ne du jubug lislaam rek du njub waaw innal huda hudallah dégg nga mooy njubug yàlla gi loolu mooy njub mu ne an yuta ba joxe ahadun kenn misla ma utitum comme li nga xam ne moom lañ leen joxoon aw yu haajjukum wala ñu dagg sante ak yéen inda rabbikum sa seen borom qul waxal ne innal fadla naka ngëneel bi yadillahi mu ngi si loxo yàlla moom yutihi moo koy jox man yashaawu ku ko neex ngëneel yàllaa ko moom mooy seet ku ko neex mu tànn ko jox ko yàlla nañu ko jox wallahu yàlla waasiun aji yaatu la si am alimun aji xam la lenn lu nekk kan mooy ki ko yàlla yàlla yaxtassu mooy jagleel bi rahmatihi si yërmaneem man yashaa'u ku ko neex wallahu yàlla zul fadli mooy borom ngëneel al azim bu mag mu ne wa minhum am na si ñoom yahudi am na si ñoo xam ne manin ta'manhu soo ko wóoloo bi dinaarin jox ko alal laa yu addihi di ko delloowaat ilayka jëm ci yow ndax dalay wor illa ma dumta lu dul nga sax xale si moom qa'iman di ko taxaw rek di ko taxaw waaw mu soog la ko jox dégg nga illa ma dumta xale qa'iman mu ne daalika loolu li waral loolu di annahum ndax ñoom xaalu dañuy wax naan laysa alaynaa waru si ñun fil ummiyiina si ñi nga xam ne nii dégg nga jànguñu amuñ si ñoom sabilan benn yoon mu ne nag naxante boobu moo fi am léeg-léeg tam nga gis ko nag si jullit yi ñi nga xam ne dañuy dóor masque seeni morom bu ñu waxee ñu naan comme ay naar yi noo leen mën a naxee rek ba lekk seen alal garaawul lekk alalu jàmbur bu ëllëgee yow man xiyam da nga ko fay de alalu jàmbur boo mën a jël même buy ab yéeféer bu ëllëgee da nga ko fa delloo ndax yàlla laa yazlimu naasa shay'an yàlla du tooñ kenn waaw même bu nit ki gëmul yàlla dafay wane ne nañ ko jox ak xam ba mu mat sëkk waaw kon na muy noonu laysa bi zallamin lil abidi yàlla du tooñ kenn moo tax ku yaakaar ne am na ku bon koo xam ne soo ko naxee ba jël alalam jël ko dara du la ci fekk rek def ko soo ëllëgee bot sag yàlla da nga xam ne dara dana la ci fekk waaw dégg mu ne wa yaquluuna ñi ngay wax ne laay si yàlla alkaziba ay nar wa hum ñoom yaalamuuna xam nañ ko balaa aha kay dara dana leen ci fekk kay man awfaana ku matal bi hahdihi si kóllëre rek yàlla wattaxaa mu ragal yàlla fa inna allaha naka yàlla yuhibbu bëgg na almuttaqina ñi ragal yàlla bëgg na ñi nga xam ne dañ koo ragal yàlla ñu si yàlla boole mu ne inna la see naka ñi nga xam ne nag yastaruuna dañuy jandee
di soppi bi ahdillahi si kóllëre yàlla gi dégg nga wa aymanihim ak seen waat yi ñu koy weccee samanan njëg qalilan gu tuuti ulaika ñooñu de laa xalaaqa lahum déet benn cër lahum ñe leen fil axirati bu alaxira duñ fa am benn cër wala yukallimuhumullahu yàlla du wax ak ñoom am na ñoo xam ne bu ëllëgee yàlla du wax ak ñoom yàlla nañu si yàlla musal waaye du yem si yooyu de da leen di mere leen ba nga xam ne ni wala yansuru ilayhim du leen xool xam nga loolu mooy ñi muy wax mooy ki nga xam ne tey da ngay jël ay yàlla yi di ko jëndee leneen jàkkaarle dëgg yàlla ji gis alal wala nguur rek tax nga wax leneen pour lu neex nguur bii wala lu neex borom alal bii nee na képp koo xam ne yaa ngi def loola bu ëllëgee yow ma xiyaam yàlla du la xool te yàlla du la dugal aljana waaw moo tax lii rek war na tax kenn ku nekk di ko moytu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan al ulamaau umanau rusul maa lam yuxaalifu salaatin waaw fa iza faalu faqad xaanu dégg mu ne borom xam-xam yi ñoo fi wutu yenent yi fekk jaxasoo wuñ ak nguur waaye bu ñu demee ba jaxasoo nguur rek war nañ yenent yi waaw nee na suñu jaxasoo nguur rek war nañ yenent yi waaw dégg waaw kon mu ngi doon kon wala yansuru ilayhim wala lim si wax yëpp rek tax na ñuy war koo bàyyi bi si jiitu mooy lan laa xalaaqa lahum déet benn cër lahum di leen ñeel fil axira bu alaxira du ñu am benn cër neel benn wala yukallimuhumullahu yàlla du wax ak ñoom wala yansuru ilayhim yàlla du leen xool yawmal qiyamati wala yusakkihim yàlla du leen sellal waaye walahum ñeel na leen xasaabun mbugal alimun bu metti ñii de fii la yàlla di jaar ak ñoom waaw mu ne wa inna minhum am na ci ñoom la fariqan kuréel boo xam ne yalwuna dañuy lem di nooyal alsinatahum seen làmmiñ yi bil kitaabi si téere bi li taxsabuhum ngeen njortane lii ñuy wax minal kitaab yi mu ngi bokk si téere bi léeg-léeg nga gis koo xam ne day jël wax neexal wax ja ba ne yàllaa ko wax nga yaakaar ne wax ji yàllaa ko wax ba mu pexe saxalal ci ab buur dara waaye wa maa huwa déet loolu minal kitaab yi muy bokk sa téere wa yaquluna ñuy wax naan huwa loolu min hindillahi mu ngi jógee ci yàlla te yàlla ne wa maa huwa déet moom min hindillahi mu jógee ci yàlla wa yaquluna ñu ngay wax alallahi ci yàlla alkaziba ay nar wa hum ñoom yaalamuuna xam nañ waaw moo tax léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne pouvoir wala bëgg alal bëgg bës dana tax lu nekk ñu wax waaw maa ngi fi déggoon rek jamono jee benn waxtaankat muy wax naan jigéen bu fekkee ne dafa xiif soxla xaalis mën naa jaay boppam dem dundee ko wala iyaasu billah loolu xam nga ne daganut ci l'islam te adduna bi passé na foofa bu yàgg sax waaw loolu du l'islam du diina yàlla li wax mooy nit ki bu fekkee ne da ngaa loru nekk ci digg àll ba gisoo dara loo lekk médd sës fa nga soog a lekk médd waaye nekk ci ab dëkk boo mën a jaayee sa bopp boo demee yenu ji saako sax ñu jox la nga loo lekk wala nga yalwaan sax ñu jox la nga lekk waaye dem di jaay sa bopp ngir dundee loola nekk na loo xam ne daganu ci l'islam dafa xaraamal njaalo waaye ñëw écran yi wër la rek ñiy filmer wax ji neex ngay wax nit ñi di tàccu rek nga commencé nag di daganal rek li yàlla xaraamaloon waaw dégg nga hada xalaalun wa hada xaraamun li yàlla xaraamal ngay daganal li yàlla daganal ngay xaraamal rek di teg waaw kon njaalo moom daganut du dagan dégg waaw yalwuna alsinatahum bil kitaabi mu ne nag su boobaa li tax sabu ngir ngeen njorto ko ne minal kitaabi wa maa huwa déet loolu minal kitaabi wa yaquluna ñi ngay wax ne huwa loolu min hindillahi wa maa huwa déet loolu min hindillahi mu jógee ci yàlla wa yaquluna ñi ngay wax alallahi ci yàlla ay kaziba ay nar wa hum ñoom ñi koy wax te ya'lamuna xam nañ ne lii du dëgg dëgg mu ne maakaana nekkut jaaduwut li basharin ñeel benn mbindeef an yutiyahu ba jox ko allahu yàlla alkitaaba téere wal hukma ak xarañta muy xam-xam wa nubuwata ak yenant su ma yaqul muy wax li naa si ñeel nañu kunu nekk leen xibaadan lii di ma jàmm yàlla nee na jaaduwul ci benn yenant kenn koo xam ne yàlla jox na la ab téere xamal la def la yenante ba pare ne la demal nga woote ne yàlla mooy yàlla yow ngay woote jëmale sa bopp nee na amul benn yenante buy def loolu
mu wax kunu ibadan lii nekk leen samay jaam min dunillahi bàyyi fi yàlla wala kin waaye ñoom lañ daan wax mooy kunu nekk leen rabbaani yoona di ko jug yàlla mooy nekk leen ñoo xam ne dañuy jëfee li leen seen borom subhanahu wa taala sant bima kuntum si li ngeen nekkoon tuallimuuna doon ko jàng alkitaaba téere bi wa bima kuntum ak li ngeen nekkoon tadrusuuna di ko jàng ba léegi rek mu ne wala ya'murukum du leen digal an tattaqisu ngeen jàppee almalaika ngeen di jàppee almalaika wa nabiyiina ak yenente yi ngeen di leen jàppee arbaaban ay yàlla yàlla nee na digaluma leen ngeen jël malaaka yi di leen def ay yàlla malaaka du yàlla ay mbindeef lañ almalaikatu maxluqaatun min indillah dégg nga maxluqaatun min nuurin kay la ñuy wax almalaikatu maxluqaatun min nuurin laa yakuluuna wala yashrabuuna wala yanaamuuna wa hum ibaadun mukramuuna laa yaxsuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yu'maruun lii mooy malaaka malaaka yi ay mbindeef lañ yoo xam ne yàlla ngi leen bind ci leer ñoom duñu lekk duñu naan te duñu mooy yàlla lépp lu leen yàlla sant dañ koy def lu mu leen tere dañ koy bàyyi sa na mu gën a gaawee laa yaxsuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yu'maruun waaw moo tax yàlla waxoon na ko inna alladina inda rabbihim la yastakbiruun waaw mu ne malaaka yeneen ci man ñoom duñu ngan-nganal sa surtout dégg nga anbiya an tattaqisu ngeen di jàppee al malaika malaaka yi wan nabiyyiina ak yeneen yi arbaaban ñuy ay yàlla waaw a ya'murukum ndax da leen a digal bil kufri ci weddi baxda is antum ginnaaw ba ngeen nekkee muslimuuna di ay julit ndax su ngeen jàppee malaaka yi yàlla wala ngeen jàppee yeneen yi yàlla wala ngeen jàppee seen sëriñ si yàlla kon su boobaa da ngeen di weddi yàlla waaw kon nag jàppee leen yàlla muy yàlla dégg mu ne wa fàttalikul is aqasa ba mu jàppee allahu yàlla miisaaxan nabiyina kollëre ak yenente yi ne leen yàlla dafa bind xeet yi tànn ñoom war a def yenente ñoom ñëpp mu dajale leen benn place ne leen ndax yéen su ma leen joxee téere jox leen ak xam-xam ba pare yónni beneen yenente mu ñëw fekk leen ci ndax da ngeen ko gëm yenente yëpp ne yenente boo yónni mu ñëw fekk ñu fi danañ ko gëm mu ne waaw ndax da ngeen ko dimbale ñu ne waaw danañ ko gëm danañ ko dingale mu leen kon seede leen loolu kon yenente sax bu ko yàlla yónni woon ab yenente ñëw fekk ko fi force moom itam dafa war a gëmaale yenente boobu te bu njëkk yenente yi dañ daan fekkante ndax yenente yàlla Ibrahima gis ngeen ko ba ñu demee di alagi nitu yenente yàlla Luut yi foofu lañ jaar sa këram comme niñ ko xel soo jàngi sa suratul dégg nga Hijri wala sa suratu kii nu mu tuddati sa Zaariyaat yi dégg Daawuda ak Suleymaan tasee nañ Yaqub ak Yusufa tasee nañ dégg nga kon mu ngi noonu Isxaqatam ak Yaqub tasee nañ kon yenente yi ñu si bëri fekkante nañ ci jamono waaye nag yenente bu nekk dañ lay wax ne la su ma la yónnee beneen yenente ñëw fekk si la fi na nga ko gëm waaye léegi nag lu tax nag yow ñi def la ab sëriñ nga ne yow rek yaay sëriñ te yeneen sëriñ si nga ne doo leen gëm te yàlla ne ab yenente su ma ko yónnee yenente bi bu ñëwee fekk beneen yenente ñëw fekk ko fi yenente bii na gëm booba kon nag yow bu nga xamee ne si yenente yi ñoom ngay niitoo sa xam-xam si ñoom nga koy jëlee si ñoom ngay roy kon tim boo nekkee ab sëriñ boolu fi beneen sëriñ fekkee kat da ngay jàpp ne kii sëriñ la ni man ndax yàllaa ko may xam-xam bii yàlla jox ko taalibe itam ñoom itam gëm loola su boobaa nag xuloo du xeex xuloo du am xeex du am waaw kon mu ngi noonu moo tax mu ne wa is aqasa fàttalikul ba mu jàppee allahu yàlla miisaaxan nabii nag kóllërante ak yenente yi ne leen lama aataytukum su ma leen joxee dégg nga wala lama aataynaakum ñaar yëpp ñëw na kay lama aataynaakum su ma leen joxee min kitaabin ci téere wa hikmatin ak xereñte muy xam-xam su ma jaakum dikkee leen rasulun beneen ndaw musaddiqun muy dëggal lima mahakum li ànd ak yéen ndax kooku bu ñëwee la tu'minunna bihi da ngeen ko gëm li yëpp nag yenente yàlla Muhammad la daan junji rek
da ka daan dénk rek yenente bu ñëw rek mu wala ne am na yenente bu war a ñëw mujjug jamono bu la fi fekkee gëm ko doonte du la fekk waaye danañ la ko wax pour nga xam ko dégg waaw moo tax Muhammadul Busiri yi mu ngi ko doon wax sa ba hamsiya ba ma madat fatratun dégg nga mina rusuli illa basharat qawmuha bikal anbiyaa'u waaw mu ne yenente yu fi mos a jaar rek danañ bégal seen nit ñi ne leen am na yenente bu war a ñëw te mooy yenente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu leen ci fekkee gëm leen ko waaw ndax jamono bi mu war a ñëw heure bi mu war a ñëw yàlla da koo nëbbu ñëpp moo tax waaye nag heure bu nekk rek day xamale ne ku ñëw rek mu ne la bu leen fekkee gis nga yenente yàlla Isa xam nga jugee na fi lu yàgg waaye terewul ba mu fiy jugee lu mu wax wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di yasmuhu Ahmad waaw maa ngi leen di bégalee ab yenente boo xam ne sama ginnaaw la war a ñëw turam Ahmad la bu ñëwee na ngeen ko gëm waaw te yéen diggante yonent yàlla Isa ak yonent yàlla Muhammad daanaka man na juróomi téeméeri at ak nangam waaw juróomi téeméeri at ak nangam waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam 500 et quelque la juddu ci juddu yonent yàlla Isa te yonent yàlla Isa moom taxul woon mu gudd fan juróom kii la juddoon doon fanweeraat rek dégg la tu'minunna bihi da ngeen ko gëm ñu ne waaw danañ ko gëm kay mu ne wala tansurunnahu da ngeen ko dimbale yenente yi ne waaw qaala mu ne a aqrartum ndax da ngeen di signé loolu ndax da ngeen koy signé mooy da ngeen koy saxal wa aqastum ngeen jàpp ala zalikum seen loolu isri mooy sama kóllëre xaalu yenente yëpp ne ko aqrar naa saxal nañ ko mooy signé nañ ko qaala yàlla ne fashhadu seede leen wa ana man maakum ànd naa yéen min ash-shahidina mbokk si ñuy seede yàlla ne fa man tawalla ku dëddu nag baxda zalika ginnaaw ba mu kóllëranteeg moom man fa ulaayika gaa ñooñu hum ñoom alfasiquuna ñooy ñi gën a topp yàlla ne waaye yéen afa xayra diinillahi ndax lu dul diine yàlla ji yabxuuna moom ngeen di sàkk te walahu ñeel na diine ji aslama moom la jébbalul wala nga ne wa aslama jébbalu na lahu ñeel diine ji man fi samawaati ñi nekk ci asamaan wala ardi ak ñi nekk ci suuf tawhan mu neex leen wa kërhan ak mu naqad leen force moom lañ taw wa da yàlla wax na ko wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum léegi waaw dégg wa turjaxuna def na leen delloo ilayhi ñi jëm ci yàlla qul waxal ne aman naa gëm nañ billahi ci yàlla wa ma unzila ak li ñuy wàccee alayna ci ñun wa ma unzila ak li ñuy wàccee ala ibrahima ci yent yàlla ibrahima gëm nañ ko wa ismaila li ñuy wàccee ci ismaila gëm nañ ko wa ishaqa li ñuy wàccee ci ishaqa gëm nañ ko wa yaquba wal asbaati ak seen i sët wa ma utiya ak li ñuy jox Muusa wa Isa wa nabiyuna ak seen ay yenente min rabbihim bu jógee seen borom laa nu farriqu duñu teqale bayna ahadin diggante kenn minhum si yenente yi wa nahnu ñun muslimuuna way omatu lañ lahu ñeel yàlla dégg yàlla nee na ñoom ñëpp nag jenn diina la leen yore woon te mooy diina lislaam te képp ku jël beneen diina bu bokkut ak diina lislaam bu ëllëgee yawmal qiyaam yàlla du la ko nangul yàlla nee na wa man yabtaqi ku sàkku xayral islaami lu bokkut ak lislaam diinan nga def ko diina falan yuqbala du ñu nangu minhu si moom wa huwa moom fil axirati ci àlaxira min al xaasirina bokk na si ñiy perte waaw nee na kooku bu ëllëgee yawmal qiyaam dana bokk si ñi perte mooy ku jël leneen lu dul lislaam yàlla ne kayfa yahdi naka lay jubalee allahu yàlla xawma nit ñi nga xam ne kafaru weddi nañ baxda imaanihim ginnaaw ba ñu gëmee ñoo xam ne dañoo gëm ba pare mujj weddi nan la leen di yàlla jubalee wa shahidu ñoom seede woon nañ ne anna rasula naka yenente bi xaqun dëgg la dégg nga seede woon nañ ne yenente bi sallallahu alayhi wasallam dëgg la wa jaa'athum dikkee na la wala nga ne wa jaa'ahum dikkee na leen albayinaatu lay yu leer nañ ñi muy preuve yu leer ñu mujj weddi wallahu yàlla laa yahdi du jubal alqawma nit azzalimina ñi tooñ ulaika gaa ñooñu jazaa'uhum seen fay anna alayhim
naka nekk na si ñoom laxnatun soril ak buur bi laxnatullaahi soril ak buur bi yërmande mooy yàlla dana leen soril yërmandeem nga ne ko ak kan mu ne wal malaikati malaaka yi danañ leen rëbb wan naasi ak nit ñi ajmahiina ñoom ñëpp su boobaa nag xaalidiina way sax lañ dakk fiiha sa rëbb googu ñi continuer di leen rëbb ba yawmal qiyaama waaye laa yuxaffafu defut oyofal xanum si ñoom alxazaabu mbugal ma wala hum déet ñoom yunsaruuna def leen dimbale illa alladina ba mu des ñi nga xam ne taabu tuub nañ yàlla heure bu nekk day sóoraale ñi nga xam ne dañuy tuub ku tuub rek yàlla dalay jégal moo tax mu ne illa alladina ba mu des ñi nga xam ne taabu tuub nañ min baxdi dalika ginnaaw ba ñu duggee ci lu bon loola dégg nga wa aslahu ñu yéwénal mooy ñu def lu baax fa inna allaha naka yàlla gafurun aji baxale la rahimun aji yërëm la yàlla dana leen jéggal dana leen yërëm waaye inna alladina naka ñi nga xam ne kafaru weddi nañ baxda imanihim ginnaaw ba ñu gëmee yàlla léegi nag inna alladina amanu gaa ñi nga xam ne gëmoon nañ Isa baxda imanihim ginnaaw ba ñu gëmee Muusa mooy ñoom Muusa lañ njëkkoon a gëm Isa ñëw ñu gëm ko su masdaadu dañoo weddi woon kay laa wax dañoo weddi Isa li muy njëkk bëgg a wax mooy yahud yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon Muusa ñëw ñu weddi ko ginnaaw ga Isa ñëw ñu weddi ko yonent yàlla Muhammad ñëw ñu dollee ko ak weddi kon su boobaa nag mbugal ma day gën a métti ndax ñoom ñetti yonent yëpp am na ñoo xam ne gëmuñu woon Muusa ndax ñoo doon yéeféer si jamono jooja bi Isa ñëwee gëmuñu Isa yonent yàlla Muhammad ñëw ñu continuer ñàkk a gëm am ñoo xam ne nag ñoom gëm nañ Muusa waaye gëmuñu Isa am ñoo xam ne gëm nañ Isa waaye gëmuñu Muusa ñii nag yàlla di wax mooy ñi nga xam ne gëmuñ Muusa gëmuñu Isa yonent yàlla Muhammad ñëw gëmuñu ko moo tax ma ne inna la si naka ñi nga xam ne kafaru weddi woon nañu Isa baxda imanihim ginnaaw ba ñu gëmee Muusa su masdaadu ñu dolleeku kufran ak weddi lan tuqbala defut nangu tawbatuhum seen tuub wa ulaayika ñooñu hum ñoom azzalimuna ñooy tooñkat yi inna la si naka ñi nga xam ne kafaru weddi nañ wamaatu ñu dee wahum ñoom kuffaarun ñi nekk ay yéeféer yàlla nee na ku weddi ba dee xaaleeg weddi googa falan tuqbala du ñu nangu min ahadihim kenn jugee ci kenn si ñoom mil ol ardi lu fees ak suuf zahaban ci or kon nag ku sa alal jay ba nga war a topp sa borom toppoo ko bu ëllëgee dana métti yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla bu ëllëgee yawmal xiyaam seen alal su feesoon suuf yépp ñi jël ko jox ko yàlla du tax mu jéggal leen waaw mil al ardi zahaban la wax waaw mu ne wala wittadu doonte jotee nañ bi sa loola yàlla du ko nangu ulaayika ñooñu lahum ñeel na leen azabun mbugal alimun bu leen di méttital wa ma lahum de di leen ñeel min nasirina ku leen di dimbale yàlla nee na lan tanaalu du ngeen am albirra ak mbaax muy tiyaabo hatta tunfiqu ba te ngeen dépensé mimma tuhibbuna leen ci li ngeen bëgg yàlla nee na balaa ngaa am tiyaabo ci li ngay joxe da ngay joxe loo xam ne nii lu nit mën a jëfandikoo la waaye soo joxee loo xam ne nit ñi mënuñ koo jëfandikoo su boobaa nag yàlla nee na doo ci am benn tiyaabo waaw yàlla nee na doo ci am benn tiyaabo kon lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun kon nag ñi nga xam ne taalibe yi dañuy ñëw seen kër di yelwaan nañ leen di bàyyi xel tey seet lu baax ñu jox leen ko waaw bu ñu xoolee lu baax ñu jox ko taalibe yi waaye yow tey la nga wetti woon fee desal ko teg ko fee dëppoo ko bàyyi ko weñ yi nekkee ci nu leen neex taalibe yi ñëw nga ne ko jël loolu jaaduwul ndax taalibe yi bu ñu ñëwee ñoom li ñu lay wax mooy laa rabba illa allah waaw laa rabbi laaraan loolu lañ ko yàq waaye mooy laa rabba illa allah yow mii tiim lekk gi ak lekk gi nga tiim yépp moomoo ci dara yàlla moo la moom yàlla moom lekk gi kon laa rabba illa allah waaw laa rabba illa allah waaw kenn rek mooy borom mooy buur yàlla moo la jox te sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne yàlla jël na dara jox la ko ñeneen ñoo tax pour nga jox ko ñooña
soo leen ko nanguwut a jox yàlla dana ko nangu si yow jox ko ñeneen boobaa na nga toog naan man de léegi amatuma dara mënatuma def dara fekk la nga waroon a joxe yàlla moom la nangu jox ko feneen yàlla sax wax na ko dégg nga sa suratu Hadid yi mu ko waxee dégg nga wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi nee na li yàlla jël jox leen ko dénk leen ko pour ngeen jox ko ñeneen jël leen ko ngeen jox ko ñooña dégg nga mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi yàlla daf la fi wutal rek pour nga war a koo jox ñeneen kon yàlla nee na du ngeen am lu baax lu dul ngeen joxe li ngeen bëgg wala sax ñi gën a yaatal firi bi neen lu dul nga joxe lu baax loolu rek la bëgg wax nga joxe lu baax ndax nit léeg-léeg nga gis na ku ne ngeen joxe la ngeen gën a bëgg konoon bu ko doon wax mimma ahabbu lay wax li ngeen gën a bëgg waaye mimma tuhibbuna si li ngeen bëgg mooy li nga xam ne soo ko joxee nit ki mu mën koo jëfandikoo am na loo xam ne sax yow xëy na bëggoo ko waaye am na koo xam ne bëgg na su boobaa nag nga jox ko léeg-léeg nga gis ku dawal oto ba ci kanam oto ba moom bëggatul ko waaye am na koo xam ne bu ko joxee da ciy noos waaw da ciy noos am naa oto di war di dawal te fekk ka ko jox moom tey am na xaalis bu mu jëndee yeneeni oto bëggatul oto bii xelaatu sax di ko war waaye terewul oto ba baax na ba léegi kon nag léeg-léeg nit joxe dara fekk lam joxe baax na te moom bëggul ko kon li yàlla bëgg wax mooy du ngeen am tiyaaba lu dul ngeen joxe lu baax waaw loo xam ne kan koy jox dana ko mën a jëfandikoo waaye jox nit loo xam ne amulu ko benn njëriñ lu dul yokkal ko ay bagage yokkal ko tilim mënu koo sànni ndax diwoo ma ko jox mënu koo jëfandikoo loolu tam doo si am dara waaw doo si am dara bi maa tooy goon waaw dégg wa ma tunfiqu lu ngeen dépassé nag lu ngeen joxe min shay'in ci dara fa inna allaha naka yàlla alimun aji xam la bihi sa loola mu ne kullu taami bépp ñam kaana nekkoon na xillan di dagan li bani israila mu ne banu israila ñam yépp a daganoon si ñoom mu ne illa ma harrama israilu ba mu des la nga xam ne israil te mooy yaqub xaraamaloon na ko ala nafsi yi si boppam mooy ne du ko lekk te mooy lu mel ni gélëm bokkoon na si danga li nga xam ne dafa waxoon du ko lekk dégg te loolu sax de ba muy am min qabli an tunazala tawraat loolu moo jiitu tawraat qul waxal ne faatu indi leen bi tawraata si tawraat dégg nga suñ ko indee ba pare nga ne fatluha jàngaleen ko ñu jàng kon nag in kuntum dem nekk ngeen saadiqina di wax dëgg fa man iftara ku duutal ku sosale alallahi si yàlla ay kaziba ay nar min ba'di dalika ginnaaw loolu fa ulaayika gaañooñu hum ñoom azzalimuna ñooy tooñkat qul waxal ne sadaqa dëggal na allahu yàlla kon nag fattabiu topp leen millata ibrahima diina yenent yàlla ibrahima dëgg te diina jooju ñun topp guñ ko topp l'islam diina yenent yàlla ibrahima la ñu toppaloo waaw moo tax mu ngi koy wax sa jeexantalu suratu hajj ne nañu topp diina ibrahima huwa sammakul mul muslimina min qabl waaw dégg fu aaya bu commencé millata ibrahima huwa sammakumul muslimin loolu la soxla gis nga kon nag nee na na ngeen jihaad si yoonu yàlla waaye na ngeen jël diina ji nga xam ne mooy diina yenente yàlla ibrahima ndax diina jooyu huwa sammakumul muslimina min qabl mu sa jeexantalu suratu hajj dégg kon nag nañu xam ne yenente yàlla ibrahima dañ ñu koo royloo waaw dégg yenente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam tam yàlla moom mooy suñu yenente moom la ñu toppaloo ndax wala kum fi rasulillahi uswatun hasana waaye yénti yàlla ibrahima kenn ku nekk bëgg naa nekk si diinaam moo tax mu ne fattabi'u na ngeen topp millata ibrahima diine ibrahima hanifan bay aji jàng bàyyi lépp lu jàng mu ne wa maa kaana nekkul minal mushrikiina bokk si bokkaalekat yi inna awwala baytin nekk première néeg bi nga xam ne wudia tegeef na ko li naa si ñeel nit ñi mu ne néeg bi ñu njëkk a def si kaw suuf pour jaamoo ko yàlla lallazi mooy bi nga xam ne bi bakkata mu ngi si mag néeg ba sa mag muy kaaba ga nga xam ne malaaka yi ñoo ko njëkkoon a tabax ñii tuddee Amaaleq ñoom itam tabaxoon nañ ko ginnaaw ga yénta yàlla ibrahima tabaxoon na ko waa Quraysin ñëwaat nañ tabaxaat ko ginnaaw ba nga xam ne Hajjaaj ibnu Yuusufa as-Saqafi moom itam tabaxaat na ko tabax bi ko Hajjaaj ibnu Yuusufa tabaxoon nag tabax boobu moo fi nekk ba léegi waaw
Xajaaj bi mu ko tabaxee nag ginnaaw gi buur yi mujj ñëwaat yépp dañoo bañ ñu tabaxaat ko ndax ñi dañuy bañ ñu jël ko def ko foxukaay waaw léegi suñ ko jëlee def ko foxukaay mooy kon buur bu faloote rek ñëw daanewaat tabaxaat waaw la ñuy wax tam naan kaaba gi dafa weexoon tàll ak bàkkaar yee tax mu ñuul noonu déedéet loolu du dëgg ay bàkkaar yàlla du ko jël di ko riib ci kaaba gi la say ñuul ab malaan la boo xam ne dañ ko see odd waaye du wut ne ab ay bàkkaar la waaw yàlla buy jéggal bàkkaar da la koy jéggal fa muy yóbbu bàkkaar yi nag moom moo ko xam waaye nag du ko jël mukk di ko riib ci kaaba gi déedéet waaw kon kaaba gi la fay ñuul noonu luñ si lal la ah xajarul aswad moom xam nga dafa tëb rek nekk xajarul aswad kon dafa ñuuloon xajarul aswad déedéet kon du tudd xajarul aswad kon xajarul abyad lay tudd xëy suba nag ñuul ñu soog koo mën a wax leneen te xajarul aswad liñ si jàng si histoire yëpp même bi nga xamee ne Quraysh ñu ngi koy tabax boo fekk yéen mu ngi am fukki at fanweeri at ak juróom la yaakaar naa wala juróom benn ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tolloon jamono bi ko Quraysh di tabaxaat nga xam ne dem nañ ba bañ tollee ci teg xajarul aswad ñi ngi commencé di werenteeg dégg nga fan lañ ban famille ñoo ko war a teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee di leen àtte dafa lal kaalaam gi ñi jël xeer wi teg ko ci kaala gi ne famille bu nekk nañ jàpp ci benn koñ famille yëpp jàppoo ko ba yegg fi ñu ko war a teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël xajarul aswad tegaat ko foofa dégg nga li am solo daal mooy ne bakkaar yàlla da koy jéggale waaye bu ko jéggalee du ko jël mukk riib ko sa kaaba ga waaw ndax wa ma aba subuta aqalan al muhal waaw dégg Muhammad dégg kon muy noonu kon nag min xam foofu la fan laa tollu mu ne awala baytin première néeg bi nga xam ne wudixa teg nañ ko pour jaamu yàlla allazi mooy bi nga xam ne bi bakkata mu ngi ci makka ndax ba léeg-léeg mu remplacer miim waaw dégg nga bi bakkata mu ne mubaarakan mu nekk néeg boo xam ne bu ñu barkel la wa hudan mu nekk njub lil alamina ñeel ñi nga xam ne ñooy mbindeef yi fiihi nekk na sa néeg boobu ayatun ay kawtéef ay mandarga bayinaatun yu leer maqaamu ibrahima dégg mooy place bi nga xam ne fa la yonent yàlla ibrahima taxawoon ba nga xam ne mu ngi tabax li nga xam ne mooy kaaba ga mu ne wa man daxalahu ku dugg foofa rek kaana nekk na aminan di wóolu moo tax gis nga tey li wër kaaba ga ba sa xurum bi fi muy jeexee picc buy naaw sax kenn nag du ko rey kenn du rey lu jege kaaba ga foofu kenn amul droit rey fa dara muy picc melentaan dara kenn du ko fa rey waaw moo tax yàlla ne wa man daqalahu kaana aminan waaw wa man daqalahu kaana aminan ku fa dugg rek yàlla ne da ngay am kóolute muy mag dégg nga muy kaaba walillahi ñeel na yàlla ala naasi si nit ñi xijjul bayti aji màkk waaye nag man istataa ku man ilayhi si dem màkk sabilan benn yoon nee na dem màkk farata la benn yoon si dund yéete des yëpp nag sunna la te nag fu mel ni Sénégal boo fi neexee la gën a jaadu mooy nga xool ñi nga xam ne nii tey néew nañ doole nga dimbale leen moo gën aj màkk yu bëri yee bëri dégg nga kon man istataa ilayhi sabilan fa inna la wa man kafara ku weddi nag mooy ku weddi ne aj màkka yàlla da koo waral fa inna allaha naka yàlla xaniyun aji oomal la xanil alamina waris mbindeef yi mooy ne soo ko defalul rek moom mu defal moom dana doylu waris la yow xul waxal ne yaa ahlal kitaabi ay yéen ko ju téere li ma takfuruuna lu tax ngeen di weddi bi ayatillahi aaya yàlla yi wallahu yàlla shahidun aji seede la aji fekkee la ala ma taamaluun ci li ngeen di def kenn ku nekk amul lenn looy def lu dul ne yàlla fekkee ne ko qul waxal ne yaa ahlal kitaabi yéen ko jug téere yi li ma tasudduuna lu tax ngeen di wàññi nit ñi han sabilillahi wali si yoonu yàlla muy diine yàlla ji man amana ka gëm dégg nga man amana ki gëm ngeen di ko weddi te bu ngeen koy weddi tegu leen ko fen lu dul dégg nga tabghuunaha ngeen di ko sàkku rek xewajan ak dëng mu ne wa antum te yéen shuhada way seede ngeen dégg nga mooy way xam ngeen li ngeen def rek
wa ma laahu déet yàlla bi gaafilin muy aji yëgadi xamma taxmaluuna si li ngeen di def yëpp yàlla xam na ko ya ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla in tutiicu bu ngeen toppee fariqan kuréel min alladina si ñi nga xam ne utu joxeef nañ leen alkitaaba téere su ngeen leen toppee yaruddukum danañ leen delloo baxda imaanikum ginnaaw ba ngeen gëmee yàlla kaafiriina ngeen di weddi yàlla yàlla nee na ñi nga xam ne ay yéeféer lañ yéen jullit yi bu ngeen leen toppee danañ fexe ba delloowaat leen ci ak kéeféer waaye yàlla ni waaw kayfa takfuruuna naka ngeen di weddee yàlla wa antum te yéen tut laa def na jànga aleykum si yéen ayatullahi aaya yàlla yi wa fiikum nekk na si yéen rasuluhu yenente bi yàlla bi mu ne nag wa man ya'tasim képp ku mooy billahi si yàlla képp ku téye si yàlla téye si diina yàlla ji kooko def faqad hudiya gindi nañ ko gindeef na ko ila siratin jëm si yoon woo xam ne mustaqimin wu jub kocc la ya ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla ittaqullaha ragal leen yàlla xaqa tuqaatihi dëgg ragal yàlla aaya bi bokkoon na si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon a raglu si aaya yi mooy ragal leen yàlla dëgg yàlla dëgg ragal yàlla waaye aaya ba wàññi dëgg mooy fattaqullaha mastataatum wasma'u wa ati'u yàlla nee na ngeen ragal yàlla dëgg ragal yàlla wala tamutunna bu leen dee wala foofu illa wa antum lu dul yéen muslimoon a ngeen di way jébbalu su fekkoon ne loolu la moom konoon tey nit ki bàkkaar ba gën a ndaw boo ko defee rek mën nañ la ci alak waaye nag bi yàlla ñëwee ne fattaqullaha mastataatum kon nag boobu mooy bi nga xam ne moom moo folli xaqa tuqaatihi wa'tasimu bi hablillahi jamihan wala tafarraqu xam nga aaya bi li ko taxoon a wàcc mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee madinatul munawwara fekk na fa juróomi kuréel benn kuréel bi banu nadir la benn bi di banu quraysata beneen bi di banu qaynuqa beneen bi di awsu ñeneen ñi di xasraj al awsu wal xasraj ñoom nag amoon nañ chance ba duggoon ci diina l'islam bañ duggee ci l'islam nag ñi ëpp si ñoom kay duggoon ci l'islam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee leen al ansar ñooñu la ñu tuddee ansar muy al awsu wal xasraj léegi nag ñoom dañ daan bëri lu ñuy xeex léegi-léeg awsu mooy gañe léegi-léeg xasraj mooy gañe dégg nga léeg-léeg awsu gañe léeg-léeg xasraj gañe waaye ñu mos a xeex benn xeex boo xam ne xeex bu métti la mooy yow mu buus xeex boobu nag bañ ko xeexee mu métti woon lool waaye xam nga loolu jàll na ba lislaam ñëwee ñu boole leen yahud yi bañ demee ba bëgg leen a jaxasewaat nag dañoo yónni benn xale fañ toog rek mu ne waaw yéen fàttaliku ngeen yow mu buusin gaa yëpp commencé nag kenn ku nekk naan bu doon tay de konoon ma def nangam kenn ku nekk commencé seen xol yi commencé yëngatu nag kenn ku nekk di fàttaliku lañ la ci defoon ak ñan lañ rayoon ci yéen dégg kenn ku nekk di fàttaliku dégg waaw léegi nag ba fàttaliku yu bëree yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ci la yàlla wàccee aaya bii nag ne waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafarraqu yéen tee ngeen a téye si bu mu yàlla gi muy benn yéen ñëpp ngeen nekk benn wala tafarraqu bu leen teqalikoo mukk dégg te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fiy jógee loolu la waxoon dégg nga mu ne bàyyee naa leen ñaari mbir lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaaballahi wa sunnati bàyyee naa leen fi ñaari mbir yoo xam ne feek yéen a ngi fii téye du ngeen tànku te mooy téere yàlla bi ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne waskuru fàttaliku leen ni'matallahi xéwalu yàlla alaykum si yéen is kuntum ba ngeen nekkee ahdaan mun leen yéen ay noon ngeen xon daan xeex waaye fa allafa boole na moom yàlla bayna qulubikum diggante seen xol yi te mooy l'islam gi mu leen boole fa asbaxtum ngeen nekk bi ni'mati yi ci xéwalam ixwaanan ngeen nekk ay mbokk
mu ne wa kuntum mu ne jamono bi ngeen di wuutee nag di xeex wa kuntum nekkoon ngeen ala safa jurufin xufratin ala safa xufratin kay yéen a ngi si kimiju kàmbu safara kimiju kàmb goo xam ne mi ne naari si safara la ndax seen xeex yooyu su ngeen ko bàyyiwutoon yéen ñëpp da ngeen booxante dugg si biir safara fa anqadakum yàlla xeeti leen minha sa safara soosa dugal leen si gëm yàlla mu ne kazalika naka nii de yu bayyinu lay leeralee dégg nga allahu yàlla lakum ñeleen ayat yi ayam yi laallakum ndax yéen tahtaduuna ngeen gindeew mu ne wal takun na nekk minkum si yéen ummatun mbooloo moo xam ne yad'uuna dañuy wootee ilal xayri jëm si diinay lislaam wa ya'muruuna ñuy digale bil ma'rufi si lu baax wa yanhawna ñuy tere xanil munkari si lu bon ulaika ñooñu hum ñoom al muflihuuna ñooy ñuy texe mu ne ñi nga xam ne ni tey dañuy fexe ba xam téere bi yàlla bi di ko teg sa yoon di ko waxal nit ñi yàlla ne dañoo ñuy texe waaye nag yàlla waxoon na ko wala kii waxoon na ko doom ja luqmaanul hakim dégg nga luqmaanul hakim waxoon na ko doom ja sa suuratu luqmaan mooy bi mu ko waxee ne wa'mur bil ma'rufi wanha hanil munkar waaye nag wasbir ala ma asabaka gis nga mu ne ko nag lala say dal na nga ko muñ waaw dégg nga wa'mur bil ma'rufi digalee lu baax wanha ngay tere hanil munkar waaye nag soo ko defee nit ñi dañ la mere dañ la jéppi dañ la xas dañ la def lu ne kon nag wasbir ala ma asabaka ndax inna dalika la min asmil umur loolu dafa bokk ci mbir yi gën a jafe nga nar a tànn yoonu di jéem a orienté nit ñi yàlla waxaat na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa si mudassir la ko wax wala muzammil nu mu ko waxee woon yaa mudassir qum wa rabbaka wa siyabaka wa rujisa wala tamnun tastakthir wali rabbika gis nga wali rabbika fasbir mu ne ko soo naree wax si yoonu yàlla na nga muñ nag te xam ne yoonu yàlla moom ku si nar a wax dafa ànd ak muñ ndax naqar bu nekk mën lañ la si teg kon wali rabbika fasbir kon nag képp ku nar a jaar si yoonu yàlla wali rabbika fasbir fasbir li rabbika loolu la bëgg moo tax mu ne wali rabbika fasbir dégg waaw wa ya'muruna ñuy digale bil ma'rufi lu baax wa yanhawna ñuy tere hanil munkari si lu bon ulaayika ñooñu hum ñoom al muflihuuna ñooy ñuy texe wala takunu bu leen nekk kallatina comme ni nga xam ne tafaraqu teqale nañ teqalikoo nañ waxtalafu ñu wuute min ba'di ma jaa'ahum ginnaaw bam leen dikkee albayinaatu layu leer wa ulaayika ñooñu lahum ñeel na leen azabun mbugal azimun bu mag yow ma bis bi nga xam ne tabyaddu dana weex wujuhun ay cëlmaay wa taswad dana ñuul tam wujuhun ay cëlmaay moom la yàlla wax sax dégg nga saar ba ne wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naazira wa wujuhun yawma idin baasiratun tazunnu an yufala biha faaxira gis nga ñaar yooyu wujuhun yawma idin naadiratun ngay gis kanam yoo xam ne dañuy naat nëttax rafet ndax ñoom aljana la jëm waaye wujuhun yawma idin baasiratun tazunnu an yufala biha faaxira nga gis kanam yoo xam ne dañuy ñuul kukku mel ni godoron lañ jël sotti sa kanam yooyu ñëkk ndax ñooñu safara la ñuy jëm moom la yàlla waxaat fii rek moo tax mu ne yow bis bi nga xam ne tabyaddu danañu weexal wujuhun ay cëlmaay mooy ñuy jëm aljana wa taswud ñu ñuulal wujuhun ay cëlmaay dana la ko leeralal sax mu ne fa amal ladina ñi nga xam ne iswaddan ñuul na wujuhum seen cëlmaay ñooñu yàlla da leen di wax ne waaw yéen akafartum ndax da ngeen a weddi woon baxda imaanikum ginnaaw ba ngeen gëmee fa zuuqu mos leen alxasaaba mbugal ma bi ma kuntum la ngeen nekkoon takfuruna di wéd wa amal ladina daal ñi nga xam ne ibyaddat weex na wujuhum seen cëlmaay yi ñooñu fa fii rahmatillahi si yërmande yàlla hum ñoom xaaliduna way sax lañ fiha sa foofa tilka lii de ayatullahi aya yàlla la natluha ñi ngi koy jàng alayka si yow bil haqq si dëgg wa man laahu déet yàlla yuridu muy bëgg zulman tooñ lil alamina ñeel mbindeef yi